ñaari mbeuri tourné arena tour karim nga wax ak ñaari mbeuri simel fete di jawar mom simel numéro 2 gaskel fete chamoñ gaskel na la ñaan mom nañu jog mbokki gaynago bu gën dakar ak simel arbitre sifflé na mbokki yexen ci combat bi dox digënté gaynago ak simel numéro 2 ñi ngi lewto gaynago bo fete di jawar simel fete chamoñ gaynago jogé grand car simel jogé ekiri manga 2 ñaari mbeur ya ngi lewto ñaari mbeur ya ngi lewto gaynago ak simel ñi ngi lewto ñaari mbeur ya ngi lewto jappante nañu baram bayante ñu gaynago tegg na tankam dafa ra téré ba gis nga simel ñaari mbeur ya ngi lewto simel fete di jawar gaynago fete chamoñ simel gaynago jogé ya nonu simel même na légui mel kuy bëgg door simel door na gaynago ngay door simel ngay fay ñaari mbeur ya ngi xex ngay roka sante simel gaynago ñaari mbeur di jappante nonu tolu gaynago mo fete di jor simel fete chamoy ah simel jël nako gaynago bañ nak gaynago laali nako tok gombot lay lay la gaynago dan nako jël bu reuy gaynago bu grand dakar dan na simel bu ekri ma de xolal gaynago la muy def jabum golo la ma ngay metté xolal gaynago la muy def xolal gaynago da muy def xolal gaynago gaynago bu grand dakar